mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi damaa demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi. xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag. yàlla may na ko ci xam-xam, yàlla may na ko ci wilaaya, waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci. kooku mooy kan? mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye. ñu tuddee ko la solution. solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko, yàlla may na ko ci kattanam, waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi. jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution. jaaro bi ubbeekoo ngi ci, jaaro bi bayree ngi ci, jaaro bi am amee ngi ci, jaaro bi kaaraangee ngi ci. waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution, dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari, muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang. lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi. bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na, ndax xam ngeen ni man du ma waxantu, du ma wax kenn yàlla mi ngi lay nuyu te gisuma ko, waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu ko. képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar. numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73, wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90. Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom. benn la ndax du lekk jëwam du lekk mbañam. waaw alkamalu lillah su ma ñëpp fa gëndoo rek day metti. kon si Malick maam kàddu gaa ngi noonu nga ñaanal mbooloo mi. tabarakallah xanaa rek di yëkkati kàddu nuyoo ñu ko jëlee xalifa bi sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour Cheikh Alhaji Malick ak njaboot gi nga xam ne ñëpp a ko bokk. te kàddu yooyu mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ko teg nag ci ki nga xam ni moom la yàlla teg fii muy buntu kër maamam gi Cheikh Alhaji Malick fii ci place bi ak kër baayam yëpp muy Mouhamadul Mansour mu jëme ko ci ñi fi toog ñëpp bàyyiwuñ ci kenn. li nuyoo ëmb yàlla leen ko yàlla defal ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla it guddi gi lépp lu ci yàlla daan nangu yàlla leen ko fulal ba kenn ku nekk la nga ca bëgg ci tegu ci yoon, la nga ca bëgg ci ngërëmal yàlla defal leen ko, te buñ ci àndee rek insha allahu taala yàlla danañ ko defal. kon nag maa ngi indi nuyoo waa kër gi yëpp fa tabaarakallahu di ñaan yàlla may ñu ba fekkewaat ko ay at yi ni ñëw nag ñuy gën a xam kan mooy Seyduna Muhammad. mbokk yi nañ jóg ci gàmm rek te xamuñu lu tax ñuy gàmm am na lu ko waral. buñ ko xamee rek sunu àdduna dana defaru, sunu ëllëg dana defaru. ndax laysa xayrukum man taraka dunya li ajli al axira wala man taraka al axirata li ajli dunya bal xayrukum man jamaa baynahuma. ki gën ci yéen du ki bàyyi àdduna pour ëllëg wala ki bàyyi ëllëg pour àdduna, ki gën ci yéen mooy ki boole ñaar yi. loolu la sunu doom ji ak i rakkam yépp ànd ñëw fekk leen fii ci palaas bi ngeen ànd di ko yëkkateendoo di tegandoo. te nag in tansurullaha yansurkum, ngeen dimbalee yàlla rek yàlla dana leen dimbale. nan la ñuy dimbalee yàlla mooy li rasulillahi indi, ñu fexe ba mu bañ a laal suuf dem ca kaw di folotewu ñëpp di ko gis, ñëpp di ko jëfandikoo. te loolu ci la Mansour taxaw. tabaarakallahu yàlla na ko yàlla jàppale moo ki rakkam. bu ko defee nag ñu yemale foofu wax ji rek ba waxtu wi jot insha allahu taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi damaa demoon gis xéewal ma bëgg man ak yéen ñu bokk xéewal gi. xale la waaye maa ko tuddee mbusum xale bu nu soxla yàpp mag. yàlla may na ko ci xam-xam, yàlla may na ko ci wilaaya, waaye yàlla may na ko it ci lépp loo xamante ni nit soxla na ko mu jàppale la ci. kooku mooy kan?
mooy Serigne Cheikh Sada Mbaye ñu tuddee ko la solution. solution boo bëgg nag mbokk yi am na ko yàlla may na ko ci kattanam waaye dama leen di may tuuti ci jaaro bi daw leen gaaw ngeen wuti ko moom Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution. jaaro bi ubbeekoo ngi ci, jaaro bi bayree ngi ci, jaaro bi amee ngi ci, jaaro bi kaaraangee ngi ci. waaye mbokk yi bu ñu jógee ci jaaro bi ba tey ak Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution dama leen di may nag ci sangat bi nga xamante ni moom la ma defal ko ñu bari muy sangatu fukki fan ak ñeent 14 jours la lay sang lépp loo xamante ni nii lor la ci sa yaram da koy dindi. bu ngeen ko bëggee jot nag mbokk yi yomb na ndax xam ngeen ni man du ma waxantu du ma wax kenn yàlla mi ngi lay nuyu te gisuma ko waaye Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution am na lu ko yàlla may te doxewu ko waxewu képp koo ko soxla mi ngi diggante Tivaouane ak Dakar. numéro de téléphone 77 037 63 73 77 037 63 73 wala ngeen woo ko ci beneen 77 bi muy 77 511 74 90 77 511 74 90 Serigne Cheikh Sada Mbaye la solution baa ngi ci moom.